yoroon ay milliards su ma wëyee war nañ maa may su ma yoroon ay milliards su ma wëyee man soxna dañ maa war a may parce que man maa opté nekk woykat mënul bañ ku ko may bu dee ku la may nga xotti ko wala nga sànni kon yow des ngaa doon woykat fii ku fi wëy dégg nga ñu ne la wayaankat nga fii ku fi wëy dégg nga ñu ne la ñaankat nga wala dungurukat nga loolu man duma ko bañ mais li indi affaire u 10 000 francs laa fayeeku wala dara wala ñuy dagg yenn parti yi di ko dugal demeewul noonu bi ma commencé wax loolu neen xale yi nee nañ ngeen wéer parce que boobu ba tey gisuma fi xam nga xale yi naan boobu ba tey soxna ñi envoyé wuñ la xaalis te boobu ba tey yaa ngi wëy comme ni ma ko expliqué sànq sama téléphone waa Europe ak Sénégal li ci wàcc ci xaalis kenn xamul nu mu toll fi ma toog man je me suis dit que li may def nii juste ci live bi neex na leen mais pourquoi pas ma valoriser ko parce que artiste laa am naa droit wëyal nit mu fay ma am naa droit defal nit sonnerie téléphone mu fay ma mais sonnerie bi ñuy wax du taxaw rek naan waa nii di woy sa ndey di woy sa baay woy ko non sonnerie biñ lay defal studio lañ koy defee man je parlais dans ce contexte parce que y a même pas longtemps The Best temps yi Saint-Valentin bi jël na ay éléments wam teg xale yi muy produire ne fii ku fi bëgg son boo xamante ne nii pour Saint-Valentin la yow ak sa couple hôtel ci numéro bi nga fay ñu defal la ko loolu tey jii même su ma ko doon def tey jii mais dagguma la seen influenceur Momar Business moo ko yor boo bëggee nit defal la vidéo anniversaire da ngay jokkoo ak Momar mu ne la kan ci influenceur yi bi Binta nga tànn wala Fatou Ndiaye wala Fallou fait des vidéos wala keneen ak keneen mu wax la prix bi mu defal la vidéo yónnee la ko kon yow defoo da ngay liggéey rek. voilà en plus côté googu dama lay dagg man mënuma liggéey ak Momar parce que man dama nekk ci label man lépp lu may def dama ci diisoo ak sama label suñ ma joxee autorisation ma def ko loolu ma doon wax ba ma koy def ci saa si defaluma ko kenn mais juste pour lancer ko noonu su fekkee am na ñu mu intéressé pourquoi pas man li may wax lu ma xam la mais nag boo amee ñoo xamante ne ni à chaque fois boo génnee yow li leen intéressé mooy comment faire pour te déstabiliser wala lax lu wax la loo xamante ne nii da lay métti abadan daayam loolu mënuma ci dara parce que bu ñu demee ba naan yaayu Soxu Bébé sax ci commentaire yi nangam tànn ndayam ay millions de personnes di aimer commentaire boobu man je me dis que. donc waaw loolu moom dafa ñaaw xam nga parce que man dama sama yaay naaju yooram yooyu ci man moo waral tey coow li. ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci commentaire yi di daggal sama yaay ndey seen yaay yi liggéeyalul naaju yoor benn yoon seen baay xëy na moo tax ñu may saaga mais sama ngor li tax ma génn. wax yi wala dara parce que man j'ai toujours été dans mon coin j'ai pensé à mes parents man sama juróom-ñaari maam yëpp alxuraan lañ am comme li nga wax léegi rek man woy yi su ma ci nekkee tey yàlla may na ma ci ay fan su ma dem ba ci biir mënatuma génn parce que yaa mes fan yoo xamante ne dañ ma bëgg ba mu jaral leen lu ne sama ay fan dañ may woo ñii naan ma mais Soxu ñun nelawuñu ñii naan ma Soxu ñun am nañ lu ñu métti nit ñi dañ ñuy woo di ñu ruube man leen li may def man xam naa ko parce que lu leen métti daf may métti bëgguma lu métti samay fan jiwuma leen lii nga xam ne ñu ma koy teg man jiwuma leen ko mënuñu wax ne Soxu Bébé lii la ma def man damaa nekk sénégalais nekk woykat bu yàlla booleel ak Macky Sall comme ñeneen ak ñeneen nguuru Abdoulaye Wade nguuru Sonko ku ci nekk woykat bi la yàlla booleel mais pourquoi Soxu Bébé woykatu président dafa war a sonn du fi am jàmm on doit l'acharner mais ils peuvent nañ wax lu leen neex man coow lii daf ma xamal ni que man dama nekk ndekete ku mag ci réew mi billaahi te dama ci kontaan parce que xaw ma woon fii laa toll yàlla xam na ko y a des gens qui habitent à Fatick dañ gis naa ko ñuy dem ci commentaire yi naan ma Soxo star nga nag star nga xam nga mais foofu laa bëgg a ñëw Adama ma ñëw lu ndaw lu ne nit wax na ko kenn dëggu ci nekk ci di ci wax mais yow ba nga waxee benn kii bu ndaw nit ñi dañ koo jël dugal ko maanaam star bu moom nga ci Sénégal laa nattee sama bopp xam ne nag man mii nag wax dëgg yàlla duma ko Mayaka ma mënut a am lii de. Mayaka ma parce que lii man dama ci billaahi wallaahi taala dama ci kontaan jamono ji dama ci kontaan nit nag am na fooy toll boo comprendreul mën nga génn waxee ak sa xol mais jamono ji man dama kontaan dama fier ci sama bopp parce que am na loo xamante ne moo gënoon tey jii bu ñu ne woon Soxu Bébé moo njaaloo jëkkëram Soxu Bébé moom lañ fekk muy détourner banque Soxu Bébé lañ fekk muy wanteer boppam alhamdulilah macha allah. wala Soxu Bébé doon saaga Ousmane Sonko wala il faut musut am man li may sante yàlla mooy man dañu ma éduqué li may sante yàlla mooy sama soppe billaahi wala taala du rus mukk
sonnerie téléphone bii nag ñuy coowti ci ñu ko ŋawtee à tout moment man ak sama waa label bu ñu ci déggoowee ma ne ku bëgg sonnerie téléphone dañu la koy defal ku bëgg sonnerie réveil dañu la koy defal. te da ngay valider. ñu doon koy parce que foofu laa toll. parce que foofu laa toll man woykat laa laa leen wax. moment yi ma toll nii nag en tout cas daal xam nga lu may bañ a déggati soxo. bàyyi naa way dootuma wayati damaa sonn. Sénégalais yaa ngi ci commentaire yi di la soutenir ñëpp la bëgg. defoo lu ñaaw ci réew mi doomu Sénégalais nga dëkk ci réew mi. mën a way Adamo bokkal ko. loolu moom bu ci sa gimiñ. way boo ko bàyyi fii ci réew mi da ngay toog Sénégal. Adamo moo ko déggati de. bismillah Adamo waaw. dama ne côté googu moom duma ci sori. waaye li ma leer ba leer mooy Soxu Bébé ndeke kenn la quelqu'un la ci réew mi man xam naa ne am na lu ma doon ci réew mi te loolu dama ciy sant samay ñaari waajur te problème bi jàng naa ci lu bari problème bi tax na ma xam ñi ma bëgg ak ñi ma bañ sama téléphone barki démb ba tey par seconde lay sonné amul ku ma woowul ay nit ñoo xamante ne ça fait des mois dégguma leen dañ may woo ay kilifa man damay sant yàlla parce que j'ai été vraiment très bien conseillée et que bi may wax di jël sama décision man xaw ma woon wax dëgg yàlla fii laa toll ci réew mi seen yii ñuy def man tax na ma xam ki ma doon ba ma demee bay xaddi ndax gor gi ma nekk ak fi ma bokk samay waajur ñoo tax sama caatu yaay moo ñëw ne ma soxna xoolal li ñuy saaga sama yaay famille bi bam daj yow yaa fi njëkk indi mbaboor mi ci famille bi loolu kuy gor di gor da ngay si saa si da ngay doodoo gis lu dul def loo xamante ne nii après mais da ngay nekk ci jàmm xañuñu ma jàmm nag te lii jàngal na ma te miis naa te wax dëgg yàlla man duma kenn ndax gënuma Waly Seck gënuma Titi gënuma xale bu góor biñ fi prank barki de moo njaay te dañoo dégg lu métti xanaa premier ministre sax dégg na lu métti balaa mu koo doon tey jii man duma kenn dama war a dégg comme ñëpp ça fait pas partie de mes habitudes nag yenn acharnement yu bëri yi mais diggante démb ak tey li ma dund wax dëgg yàlla ak fi mu toll ci réew mi man tax na ma xam ki ma doon man loolu rek laay wax te incha allah rabbi sonnerie téléphone ak sonnerie réveil ku mu intéressé dañuy dem studio defal la ko parce que damay liggéey. moom nag li muy wax rek dama bëgg mu leer dafa nekk ci labelu Aïda Samb. waaw Aïda Samb fa la soxu nekk. sonnerie réveil yeeg sonnerie téléphone yi képp ku ko bëgg mu d'accord ci ak labelam di Aïda Samb. studio lay dugg ca biir label ba defal la ko nga fay. comprendre nga waxul ne maanaam di ngeen koy yónnee nii rek mu toog naan di taxaw di wax déedéet ci label la nekk amul droit boobu label boo ci nekkee da nga am entourage nit ku baax la kër yi ci Soxo Bébé ngeen ñaanal ko mu gudd fan ànd ak wér Soxo Bébé nit ku baax la deful lu bon ci réew mi na kër yi di ruus may kontaan ngeen soutenir ko mu génnee ay way dëkk bi toj Soxo Sénégal bëgg nañu la réew mi ànd na ak yow ñëpp a kontaan ci sa jëmm looy daw bay daanu. Adamo daal man daal fi ma bëggoon leeralaat foofu laa bëgg a ñëw tuuti mu gàtt parce que maa ngi jël sa temps que man aussi wax dëgg yàlla am na leneen loo xamante ne war na ma mais boo ma woowee fii sa live en tant que un frère en tant que koo xamante ne nii bu waxee ñëpp déglu ko man damay ñëw wuy si la waaw parce que fii ku ne jaar na fi. voilà man mu xeebu mi boo ma woowee man damay ñëw. mais côté fi ñuy waxee man damaa laaj 10 000. man laajuma kenn 10 000 ñoom ñoo dagg parti bu leen neex am naa droit ne à bas prix nag ne va pas dire 10 000 la 5 000 la 2500 la 20 000 la wala 30 000 non à bas prix du 10 000 wala dara fi ñu toog di waxtaanee xale naan nañu wéev ci lañ commencé ki njëkk a dugal xaalis 10 000 la dugal ci laa naan kan moo dugal 10 000 yi kan moo dugal 10 000 yi moo indi ñu dagg ko naanul ay man maa fayeeku 10 000 francs man côté googu loolu rek laa amoon lu ma ciy leeral parce que lu ñu dagg la dugal la pour saboter pour def seen yenn yi mais dama leen di xamal rek ne man wax dëgg yàlla coow li tax na ma xam ki ma doon ak fi ma toll ci réew mi man loolu dafa ma jàngal lu bëri ak comme ni ma koy waxee rek man je suis personne ba waruma dégg yenn yi et j'ai été très bien conseillée parce que barki démb ba tey ji amul ki jaar na ci te ñi ci jaaroon man gënuma leen ndey gënuma leen baay. te nag soxo àdduna mën na ñëw tamit
ba nga jël way bu neex jagleel ko Sonko ak Diomaye parce que artiste nga da ngay way rek àdduna mën na ñëw ba nga yëkkati soo bu garaaw boo xam ne nii da nga naan waa kër Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo moom soo bi nii parce que ñoom nga ko jagleel defoo ko parce que da nga leen a ragal defoo ko parce que da nga bëgg lu leen neex da nga koo def en tant que sénégalais xam ne Sonko ci réew mi la bokk Diomaye bokk ci réew mi comme ni ko Macky Sall kii Wally Seck di wayee Macky di wayee noonu Sonko nga pare leen ñëpp loolu ci àdduna la te dina am incha allah. Adama li ma bëgg daal mooy ñu nangu ne Macky Sall la ma yàlla boole lool. loolu dëgg la. te day rafet ba ilaa yow mi diini li ñu bëgg. muy nekk di saaga Macky wala tourné naan defaluma dara wala tourné di ko waxal lu bon. loolu du am incha allahu rabbi man ci ngor lañ ma yar chaque jour sama papa mi ma jur lenn la may wax soxna ma ne ko naam mu ne ma bul woor bul fecc kóllëre te du ma ñaawoo mukk ak parti bi fi jógee mukk ci àddina loolu nag ku koy wër war a nga koy xaar ba bëgg tey sama gàcce wallahi doo ko gis ndax bu doon ñaaw na depuis mais man maay koo xamante ne ni yàlla du ma booleeg nit ñu dem ba ci biir ma koy beddi wala mu nekk ci ay problème ma koy beddi loolu du ma ko nangu léegi bu dee loolu moo tax nag ñoom ñëpp ñuy groupe di def. non dan lay balak nag ñëw nag soxna da ngaa non damaa bëgg rek ñu xam ne miis naa. dan lay tooñ Sénégalais moo mel noonu dan lay tooñ di la balak. man ça me fait plaisir. yéen ñii def dan lay tooñ noonu rek di la balak. billaay Adamo je te jure dama ci kontaan. parce que ay nit ñu bëri ñoo xam foog moon sax xam nañ mën nañu commencé di wax si man et tout man ça me fait vraiment plaisir su ma yóbbul ci kanam du ma delloo ginnaaw. et que sonnerie yi encore une fois ak réveil yi wallaay mën na nekk à tout moment ku mu intéressé dinañ ci def benn extrait mu génn. ñu liggéey ci waaw kay. Soxo Bébé nag loo may man loo may yuuxu man Dieng Saala waay de. Adamo. ñamal ma lu neex rek doog a wàcc. dama lay defal sonnerie international nga teg ko sa live bi fii laa ko bëggee nii bu ko ma sonnerie. waaye ma defal la sonnerie rek. waaye yuuxu ko fii dara nag may ma dara ci sama live bi nag. Adamo sa yaay naaju yooram ya mani lu ay mbaboor mi jéggi waxi nooni say ne tekk ba nga am baat ci réew mi Dieng Saala desu la jam naani jël sa wërsëg di ko séddale jaam ñi nit ku baax nga akay yaroo moo yaroo akay yaroo dëgg Adama moo yaroo du dugg rek bàyyi fulla ak fayda borom sama waaji loo fekkee fañ nga ko wax mbaa loo yagul dama ni Adamo man Soxo Bébé suñu waxee ci man war na sama yaay dafa sëy sama kër baay dégg fi la taxul mu xaddi naaju yooram yee looloo waral mbaboor mi tay ci man mu jéggi waxi nooni sëy ne tekk ba ma am baat ci réew mi kookoy sama yaay xaar yàlla njaay alburi biram pen na njéeme bi ci nan mi ci nen mooy sama yaay booy li ma mës a am ci sama àddina dama ko dajale yóbbu sama yaay Maka je suis prêt pour dégg lépp lu ñuy wax ci sama derbe maa te doon woykat waaye doomu gor moomul yenn yi ku taf sama yaay saaga ko war na ma mën a metti ndax damay doomi gor dama ne dama waroon toog ñu may woy dama waroon toog ñu may kañ waaye ku siiw sonn maa te doon woykat pare naa pour dégg lépp lu ñu wax ci man Adamo yaa ngi nii toog sa ginnaaw sama photo moo fa nekk man duma kenn pour doon Soxo Bébé bu ñiika li la yàlla dogal dama koy nangu merci beaucoup Adamo kontaan naa Soxo merci beaucoup mention spéciale sama xarit bi jërëjëf ndeysaan Soxo Bébé gars yi soutenir leen ko ku mën a way la xoolal nag ñu ci bëri dañ ciy profito di ko xas parce que ñoom dañoo iñaan comme génération na fii bu dee dëgg rek ngeen bëgg a dégg yàlla rek moo mën dëgg billaahi wallaahi wa taala yi xale yi jaar seen petit gàlle yëpp moo ci dàqa way xoolal ñiy way nii ñépp ci TikTok bi kii ci man dama ne la Soxo Bébé xale yi jaar seen petit gàlle yëpp Soxo mën na leen a lekk billaahi